waaw waaw déggal loolu wala Fils de Sam Sam wala Fils de Sam Sam waaye ndeysaan xale bi yaramam tàng na la ilaha illallah lay ndeysaan yaram wi tàng na nee na nanu xàll oho ndeysaan xale baa ngi noonu ndeysaan waay ndeysaan mi ngi noonu ànd ak doomu ndeyam ngal ay ndeysaan waa xoolal loolu ndeysaan walaay ndeysaan Bib Diop 95 a ngi noonu ndeysaan biir buun ñëw open presse Bib Diop 95 ku la yëg nag combat bi nga xamante ni moo war a am dimanche si kalaafu Gaston production waaye nee naa la xale bi def ci bëre ki nga xamante ni moom mooy Naaru Sokaas bi nga xamante ni moom mooy borom ñetti génération yi dafa bëre ay magam bëre ay moromam tey muy bëre ay rakam wala sax ay jarbaatam waaye xale bii di Boy Diop Bib Diop bokk yaayu Boy Diop di borom yëmbal borom buun def ay performance wane ay preuve ba tey lamb boole ko ki nga xamante ni moom mooy Naaru Sokaas tey open presse bi fu waaye sànni mbarto mu daal di tag moo tax man leen xale bi nekkatul mbër mu ndaw champion maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw ginnaaw bañ sant yàlla jul ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Sadou du Cheikh na Cheikh Mor Fadal Bani Maam di nuyu sama wasila Serigne Bassirou Diop ibnu Cheikh Ahmad Diop ibnu Cheikh Sadou Diop di siyaar ñëpp xam nga di nuyu waa yëmbal di sant mbëru yëmbal yëpp di leen gërëm ñu teew ak ñu teewul ñu teewal nañ leen di siyaar mbaru yëpp nit xew la ngeen bàyyi seen yitte yëpp teewal ko te fayu leen fukki dërëm xam nga di leen siyaar bu baax a baax a baax nga wootee say mbokk say xarit say morom yëpp daal di teew lan nga liggéey sa biir gox ba boo wootee mobilisation bi fu ko waay natt rek mu weesu ko waa lii dul dara tey jii xale lu mu moom nga jox ko mag lu mu moom nga jox ko cër gi mat sëkk kenn ku ci nekk respect bu ma la war a jox ma jox la ko ba mu mat sëkk loolu kese la di sant ñu fi teew ñëpp di leen gërëm di leen wax li yombul Bib Diop bàyyi loolu nit liggéeyam mu wàcc ñëw teew si open presse am te amaana Bib Diop tamit defalu ko fukki dërëm waaye sant ñu fi teew ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax ni daal Bib Diop sa kanam incha allahu rabbi ngay bëreeg bër moo xam ni moo lëpp expérience jiitu la trop lu jëm ci wàllu làmb yàgg ngaa bëreeg ay adversaire mais kii nga am dafa wuteeg ñi nga doon bëreel mbaa xam nga loolu waaw nangu naa ni moo ma jiitu ci làmb waaye nangu ma ni ëpp na ma expérience lu tax waaw ndax tamit xel la te moom mag la mais man xale laa bu ay mag yar waaw di nga wax lépp lu mu indi rek dina ko fekk muy expérience muy bëre muy doole muy xeex muy lépp incha allah moom nag nee na du wax benn xale bàyyi naa la ak yàlla dafa bëgg a jëlaat place am ci làmb bi moom Naaru Sokaas mu gis la yaa nekk ci yoon coow lu bari moo tax nee na waxaale bi sax yàggul ndax xam na ni li nekk ci yow da kaa war a feeñal benn sas rek laa koy jox mooy Bib Diop dañ caa wan buntu bee tëjuñu ko ne ko millions yaa ngi foofu oto yaa ngi foofu kër yaa ngi foofu doxal nga dem jëli ko Naaru Sokaas taxaw si buntu bi nee na doo dugg loolu rek laa koy wax te bu boobaa ma ko fekkee dama koy damm jël li ma moom damm loolu la demee Naaru Sokaas est-ce que mën nga koo dann Bib Diop wala déggoo li ma la wax Pikine la dëkk de ma waxaat la li ma wax waxal ma dégg dama ne la Bib Diop dañ caa ubbil buntu bi néeg biñ ca wan dañ caa ubbil buntu bi ne ko fee millions yaa ngi fa kër yaa ngi fa oto yaa ngi fa Naaru Sokaas a taxaw si buntu bi te woo ko félee di nga ko jël est-ce que dégg nga wax ji wax laa la wax mais wax ji dégg naa ko gars yi incha allahu rabbi dinaa ko fel jël li may moom sooba yàlla ngay bëreeg mbër moo xamante ni saa yu jëlee def résultat ndax day tàpp sa tànk nga yaakaar ni da lay dëj mu daw bootu sa ginnaaw xaajale la est-ce que loolu yaa ngi koy bàyyi xel sama tànk yi maa ngi ko ciy xaar su ma ñëwee seen caméra yi dina damm dafa xam nga ni tànk yi am na lu maa ngi ko ciy xaar baax a baax a baax bu jëlee sa tànk
bu ñëwee dali si caméra yi rek. dali si caméra yi. waaw lan moo ko fa yóbbu. xam na man foo laal damay bëree. foo laal da ngay bëre. ndax moom nee na gis nañ la mbër boo jàpp da nga koy dëbb sol fu doog moom. parce que yaa leen ëpp ranose. nee na sutoo ko ëppoo ko doole dàqoo ko bëre mbër la moo xamante ni su ko neexee gàtt su ko neexee njool te boo fu doog moom mu caxabal la. doo dégg ñu naan muus mu ñuul mi. mbuus bu ñuul bi. waaw kay na jàpp ni si yàlla mi laa jaar kon. laa ilaaha illallah. waaw kay noonu la demee. ci yàlla ngay jaar. waaw. gis na la nag nee na yaa ngi dugg ci àll bi fépp di dem nee na moom muslaay lay wut dem wut ndoxu géej bàyyi la lépp loo indi boo ñëwee mu duma la daan la. man lépp lu ma war a def maa ngi koy def de. maa ngi dugg si àll bi maa ngi entraîné maa ngi dem salle maa ngi dem din lépp maa ngi koy def bàyyiwuma dara moom na wut ay muslaay man bu soobee yàlla comme que nee na loolu la si def ñooy xaar ba le jour si suñ borom lépp lu ma def yàlla na ànd suñ borom may ma si ndam incha allahu rabbi. laa ilaaha illallah soobee yàlla. Alaaji Mbay. waaw Bib Diop ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay bu baax. ñu gis ni Narou Sogas ak adversaire yi nga doon bëreel xaw a wuute ci wàllu taxawaay ndax Bib Diop dana samp jaaga xeex ak Narou Sogas ci làmb jooju. lamb ji de leen laa lay wax Mbay lamb ji lépp lay am bëgg xeex bañ xeex bëgg bëre bañ bëre bëgg daanu bañ daanu leer na. loolu la wax. loolu nga wax. Mbay dégg nga li mu wax. loolu la wax. bëgg bëre bëgg xeex bëgg daanu. ah. nee na est-ce que yaa ngi bàyyi xel journée bu mag bi nga xamante ne si nga bëre maa ngay bàyyi xel bu baax a baax. boo xoolee yëmbal nuñ génnee rek nga war a xam ne yëmbal ñoo ma gën a bëgg bis bi sax. man incha allah li ma war ak ñoom dinaa leen ko defal mi daan. man li may ñaan na ñëpp génn rek dem stade. incha allah su ma siggee gis vert zone yi jàpp daan incha allah. ñëwal Bib jëli nañ Narou Sogas nee na li neex si lamb ji yëpp moo koy def te su jour ba dina la jàpp dina la dóor dina la daan te nee na aussi combat bi moom moo ko jëlal boppam parce que dafa soxla moo ko jëlal boppam lan nga koy wax combat bi moom moo ko léegi jëlal boppam lu fay neex moo koy def bu dee bëre moom bu dee bëre màq daaq bu dee fecc màq daaq bu dee doole déglu moo la Narou Sogas fecc rek non du ma ko jox dara naaru du ma ko may dara ba daan ko laa ilaaha illallah doo ko ñëw seeti ko indi ko saako ceeb ak bidoo diwliñ laa ilaaha loolu laa sekk ak moom ne ko papa naaru bàyyil ok di ko wax lépp lu mu indi rek dina ko fekk incha allah foofu laay ñëw ndax Bib Diop ak confiance bi mu am nii yaakaarul ni Narou Sogas dafa jeexal ci làmb moo tax mu am confiance bi non waaw surtout naaru su fekkoon daa jeexal si làmb ma xeeb ko du ma entraîné dëgg la kon damay tëdd nelaw di yeewu ba Bib Diop ba démb ñaari séance la def te làmb ji dimanche la xeebu ma naaru papa naaru xeebu ma ko de waaw boo gisee ma wax la loolu bi Narou Sogas dafa yor cong boo nga xamante ni benn cong boo nga xamante ni cong na ko ku mel na Jackson dañoo ànd dem moo tax ma laaj la question boobu waaw na ñëw maa ngi koy xaar foofu fatt naa ko ba mu wow koŋ def naa ci ciment plate def naa ciment noir maa ngi koy xaar waalo bee ko daa ko song fuuf ak armée yi te dañuy song di génn en tout cas am na solo ndax yàgg ngaa taxaw wax ni say morom yaa ngi leen di jeexal nañ la jox say grand taxawaay bi ci waa yëmbal ci waa buun fan lañ toll ci combat parce que combat bi ngay bëree combat déclenchement la ci yow boo ci génnee mun na laa ubbil lu bëree bëri lu jëm ci wàllu lamb ci sa buntu waaye sa diggante ak Narou Sogas nga génn seeg di nga ci génn nag point interrogation lañ ci def waaw comme tey jii lii yombul quoi tey fii ku ne fi daje yëmbal Malika buun Kër Massar ñàkk rok Sam-Sam 1 2 3 Mbedou Fass barki alxuraan jàmm gën ñëpp a teew tey jii tey Bib daa jël bis ba pare ñoom mujj bi nit ñi dañ koy yéem waaw ak ku mel ne Daouda Ngane jóge France ndax lamb ji mi ngi nii France la jóge mooy nii noonu la demee nag damay daan insha allahu rabbi di wax ñëpp nañ waajal di tamit wax staffu Diop de lii yombul quoi tey fii ku ne fi daje yëmbal Malika buun Kër Massar ñàkk rok Sam-Sam 1 2 3 Mbedou Fass barki alxuraan jàmm gën ñëpp a teew tey jii tey Bib daa jël bis ba pare ñoom mujj bi nit ñi dañ koy yéem waaw ak ku mel ne Daouda Ngane jóge France ndax lamb ji mi ngi nii France la jóge mooy nii noonu la demee nag damay daan insha allahu rabbi di wax ñëpp nañ waajal di tamit wax staffu Diop de rafetlu naa taxawaay bi ñu ngi nii si kaw yaa ngi gis Bib Diop mooy Diop 2 Diop 2 mooy Bib Diop te dañoo rafetal ba mu rafet ñëw ànd ak gars organisation bi xam nga taxaw
rafetal ba mu rafet di ko bëggee moom tamit sama waa ji di ko ñaanal ndam si kaw Mor Kang Kang incha allah